xam nga ni journée mondiale de la femme amee le 8 mars noonu la amee journée internationale boo xam ne dañ ko déjee aux hommes bien vrai que peut-être ñu bëri dañu xam mooy journée bi nga xam ne moom lañ jagleel jigéen muy le 8 mars tey 19 novembre bi am na journée am na ci dëkk yoo xam ne dañuy célébrer lu ñuy tuddee journée internationale de l'homme bien vrai que la différence est que la première journée bi nga xam ne moom lañ jagleel jigéen ñi c'est reconnu par l'ONU ONU da ko reconnaître moo tax mu gën a siiw te adduna bi mën naa ne adduna bi war nga këpp dañ koy célébrer waaye journée bi quelques pays ñoo koy célébrer pourquoi parce que ONU reconnaître ko yenn ONG yi ak yenn organisation internationale yi ñoom ñoo koy prôner ñooy def promotion bi. Je m'explique lan moo tax siiwul c'est parce que celui qui l'a initié avec son entourage ñi nga xam ne ñoom la si àndaloon collaborateurs yi nga xam ne ñoom bokkoon vision. Ils l'ont initié le 19 novembre 1999 dañ ko commencé di fêter ci yenn dëkk ci mel ne Royaume-Uni ci mel ne Australie Ghana Hongrie ci mel ne Inde ak yenn dëkk ci mel ne France bien vrai que récemment lañ ko fa dugal ak Cameroun parce que yenn ONG ñoo ko fay dugal ñoom nag pourquoi ils ont initié cette journée c'était pour montrer aux yeux de tous que les hommes aussi subissent des discriminations c'est-à-dire que dañu bëgg a wane ni jigéen di dundee ay situations yi di métti ñu leen di discriminer noonu la amee ci góor ñi parce que je donne un exemple booy xool li ñuy wax violence conjugale muy maanaam coow yak xeex yi ak xiiroo ŋaa yi nga xam ne day am ci couple yi la plupart du temps lu ñuy gën a waxtaanee mooy la violence faite aux femmes pourtant il y a des hommes yoo xam ne ñu ngi seen couple mais ils vivent l'enfer parfois nga takk jigéen boo xam ne peut-être physiquement moo la mën wala moo la doole wala da la gën a bëri seytaane yow nga nekk timide xamoo histoire parfois da lay dund loolu met wa ilaa mu lay xas-xas yoo xam ne peut-être yow am nga loo ciy xool góor ñi bëri ñu ngi ci seen sëy mais dunduñu bonheur comme ni nga xam ne noonu lay amee ci jigéen ñi duñu focaliser wu dañu attardé wu ci jigéen ñi parce que vidéo bi loolu tax ko jóg tey journée bi nga xam ne moom lañ jagleel góor ñi la ñuy waxtaanee ki nga xam ne moo initié journée bi bien vrai que comme vous l'avez certainement deviné amoon na ay critiques yu bëri ñu teg si ndoddam yenn féministes yi wala ñi nga xam ne ñoom dañu jàpp ni journée bi n'avait pas amul sens quoi ñoom ils pensent que journée bi amul sens parce que jàpp nañ ni ñii c'est des hommes qui essayent de concurrencer les femmes à travers journée bi nga xam ne initié nañ ko ci 1999 alors que journée mondiale de la femme mi ngi commencé depuis 1977 en tout cas la ko ONU reconnaître 1977 ñi lañ ko commencé di fêter à travers le monde chaque le 8 mars or que journée bi du dëkk yëpp ñoo koy célébrer kon loolu bokk na ci lu tax journée bi siiwul te it ONU reconnaître ko tax na tamit siiwul waaye ba léegi loolu tekkiwul ni góor ñi dunduñu ay discrimination wala ay situation yu métti ci bët dañ lay sonal saa waay sa morom yëpp ngi xëy di uti liggéey dama nga uti liggéey wala takkal jabar takkal soxna pression sociale bi lay teg loolu góor ñi dañ koy dund ñu koy gis loolu moo waral kii initié woon journée bi mu initié ko sauf que nag moom idéem ak li ko tax a jóg ñu bëri comprendre duñ ko jigéen ñi ci bëri ci àdduna bi wala ñi nga xam ne ñoo nekk yenn organisation féministes yi dañ koy dal di ko critiquer sévèrement même kon tey loolu lañu wane woon dañ koy waxtaanee wuñu tey politique bi doon waxtaanee mooy lii ñu bàyyi ci xel bu baax société sénégalaise pression yi ñuy teg nit ñi ndax nit ki jàng wala am métier kooku bu sañoon lépp lu mu bëgg rek réaliser da koy def mais amagu ko nañ may nit ñi temps yenn famille boo fa duggee dañ lay teg pression teg la charge ba yow sax da ngay mën a dugg ci loo xamul parfois nga gis ko am da def soit am xaalis amin boo xam ne jaarul yoon wala am xaalis moom bu wéetee day jooy ndaxte xam na ni fa mu jaar ba am lii nii neexu ko mais la moo tax mu def ko pression sociale famille may ñu ko jàmm société bu mu nekk may ñu ko jàmm ñu ngi koy topp ci noppam hôtel liggéey da ngaa ñàkk jom sa morom yëpp a ngi liggéey sa morom bi am na oto bi sa morom bi am na kër gi yow amagoo ko sa morom bi siiw na moom influenceur la patati patata moom jour la demal nga hôtel liggéey ñàkk nga jom trop sa morom yëpp saa ñu xëy dem liggéey ngay taxawaalu rek demal takk jabar yaa ngi jël âge kàddu yooyee bokk ci yenn kàddu yi nga xam ne góor ñu bari dañ koy faral di dégg kon loolu mooy li nga xam ne mooy journée internationale de l'homme am na le 19 novembre lañ koy fêter alors que ñi nga xam ne ñoo ko fondé ñoom ce qu'ils disent c'est que à travers cette journée dañuy montrer les discriminations wala la situation yi nga xam ne les hommes les traversent maanaam situation yi nga métti yi nga xam ne góor ñi dañ koy traverser te dañ koy minimiser loolu moo taxoon ñoom ñu initier journée bi mais tey
di wane yenn discrimination yoo xam ne góor ñi dañ koy dund waaye di dëggal maanaam góor ñi li nga xam ne dañu participer à travers l'histoire au développement aux différentes inventions yi nga xam ne day jëm ci industrie jëm ci fànn yëpp éducation sociale santé lu mu mënti nekk. kon loolu mooy la pression loolu mooy pression sociale mooy maanaam nga nekk ci benn société wala ci benn famille boo xam ne dañ lay sonal saa waay taptal jabar saa waay otul jëkkër saa waay util liggéey saa waay jéemal dara au lieu dañ ñu la koy wax maanaam buñ la koy wax waxuñu la ko pour motiver la mais dañ la koy wax avec une telle manière que yow da ngay frustré wala parfois da ngay dem ba yàqam sa àdduna dugg ci loo xamul te loolu beaucoup de gens aujourd'hui ñu ngi ci situation yoo xam ne ils regrettent beaucoup de soi dans leur vie parce que famille yu ñu nekk wala société yu ñu nekk seen entourage may ñu leen jàmm chaque jour ñu ngi nekk seen noppi patati patata waja te loolu dañ ko war a maytu. par exemple situation économique bi nga xam ne réew mi mi ngi koy dox nga xam ne taux de chômage bi foo ko natt weesu na ko la plupart des jeunes ils ont leur diplôme ils n'arrivent pas à décrocher ne serait-ce qu'un simple stage ñi ko jot a am stage yi ñuy nekk day metti loolee ni leen fay du leen jariñ ñi nga xam ne ñi ngi liggéey tamit situation dëkk bi tax na ni li ñuy fayeeku du leen doy ndaxte ñoom dañuy ñëw fekk nit kuy wéeruwaat ci kaw di yaakaar ci ñoom te fekk ñoom lañu yor sax doyu leen léegi ñooñu société bi bu amee pression bu muy teg seen kaw rek mën nañu dem ba benn instant dañuy mujj a jaaxle wala ñu dugg ci loo xam ne dañ koy réccu après kon loolu mooy pression sociale te la plupart du temps je ne dis pas que jigéen ñi duñ ko subir mais sujet tey bi journée mondiale de l'homme wala journée internationale de l'homme la ñuy waxtaanee moo tax ñu bëgg limiter rek ci cadre boobu góor ñi lan la ñuy dund en tant que pression sociale góor ñi ci bëri jàng nañ ba jàng jotee ñii oti nañ xam-xam mais xëy na diplôme yi ñu yor ak li marché bi soxla bokkul wa ilaa yor nañ seen diplôme mais marché bi demande bi wala offre bi dafa gën a suufee demande bi maanaam offre dafa gën a suufee ñiy ut liggéey ñoo ëpp que liggéey yi ñuy maye kon ñooñu parfois bu fekkee ni société bi amul benn patience wala amul nu muy jëflante ak ñoom dañuy mujj sonn ci seen dund. góor ñi tamit pression yi ñuy dund bokk na ci nga toll ci sa benn âge boo xam ne bëgg nga jël soxna mais amagoo ko mënagoo ko entourage bi nga nekk topp sa noppi saa waay wajajaj ba nga xëy takk soxna te amoo ko 2 jours 3 jours après nga commence di rencontrer des problèmes au besoin en tout cas du couple ñu commencé sa sutura xaaweeku nag ñëpp xamal la pression yooyu noonu bokk na ci lu tax ñi initier journée bi ñoom ñu initier journée bi waaye bokk na ci it léeg-léeg ci yenn gis-gis ñu bari jàpp nañ ni góor ak jigéen bu ñu laalee rek li ci bari dañuy jàpp ni góor ki maanaam moo tooñ parce que moom la ñuy njëkk a jox tort en tout cas heure bu ñu gisee coow am diggante góor ak jigéen la plupart du temps ci yenn sociétés yi ku góor ki la ñuy njëkk a jox tort sans pour autant essayer de comprendre lan mooy la cause léegi nag au fur et à mesure ñu dem ba découvrir ne ku jigéen kat moo tooñ après la ñu rek ñaam ko pourtant kon moom moo tooñoon ko loolu ay pression la ay discrimination yoo xam ne yenn parfois góor ni dañ koy dund kon loolu lañu waxoon tey nañ ci wax tey waxuñu ci politique leen fàttali ngeen abonné activer cloche bi jeexal seen xalaat ci commentaire yi